طلعت من مارد ل 12 مارس لا يتعمل كور غير كور وي الار بل 10 ابريل لا ني وري كور غرين يا فا جوم نيت لا دون سونو كور سنتو موجي لا نكاي غيس سونو وري سنتو موجي لا نكاي غيس كون مارد لا 12 مارس لا ني وور الار بل 10 ابريل lañu woré tebeski alterne la 17 soñi lañu tebeski magal touba al djuma vendredi le 23 août xam xam bu leer bo xamné dara du ko tegg nak ndax wéri mom xamna ni mi doxit wër ñaaré ba ndax ñu koy jàngalé wa comme laaj ni ndax buñu ko dañu koy jàng amon nañ ay dara buñu dëkk diko di def ma jales ni ñi ndey té ñu leen di teureulal mais touba limu bindo nga am fi kër go maamon sa bop man fa jàng mudu am da ngay abu kër rek so abé kër jàng la ñaar ben at ñaar ñu nang ko nga abat fay ndaw mu jëlay mu ci tayi ma far ba leeg la mo tax jàngalé tin ko mom bañ def moy tok nañu yaglu man ñett at ñeen jàngalé ko mu jëlé aduna farmi songu nga ne ci programme aduna yi té mëno ko bayyi té ko wax na am jàngalé mom ñu non lo tax jangale tuñu bi jitu moy da nañ ko jangale abey keur bo abey keur benat ñaaram ñu nangu nga abat gay ñaan net day mu jone fartay na tok ba far aduna jatt la nak nga ne ci te bu mënu ko jangale way lu mëna jangale lu sotte nak lu dappane ci misal man suñu mën non téméré nit ci ba deewel man ma neemu li nga xamni dana ko def ci ñom de way ñoo kene fa da nga ma dama sa bop ci wet ki mom ndax ñukoy top ñi rek ci Sénégal ñu bare bare ñu ci demal seen bop da lañ ko top ni ci ay vidéo ko yoy mel non leet binuma ci téré nak mom donc lay ma def ci ay noji touti denc mais binuma ko ndax da am ñu bari wax na tax binuma ko ndax deug la ñu bari dañ lay mëne ci xam xamu astronome mais man ci xam xamu fac ci walu garab yeek gantax bobu la ëpp numéro nek sax binuma ci lu bari bari binon na ci téré bo xamne matna ñaar téméré pass ak yeen fuk ak ñaar ba mu noppé tamit xamal nañu barné bind na ko wayé dama bëgg na ñu bind ko ci mënen bind mu gëna leer def ko ci wala fi gëna leer def ko ci France ba ñu mën ko jarino tam nek dañu fexé bam nek lu xamné ngir Yalla gratuit lay doon wax ñu bari ndax ñu ba dañu doon sañ bobu ci diirup tamit juroom yaat ci la ko bind parce que 2014 la ko tambali daw xuma daju la yeggol waye melni lo ni ñu kiwul bo yalla ko mu farsank ci la tayé ba légui mo tax ginatuma dara mo ngi bindal mom ndax lool dañ na ci lo xamne mom garab yépp bindul nako garab bu ci nek la mi jariñ lañ cey fajo fièvre yi ne ci réew mi yépp ak yi aduna mi ben bu nek dañ koy fajo ak nan lay dalé ni nan lañ ko watandiko ñam yi garab yi ne ci fi yépp muy li nga xam bokk xam mo gën hôpital waye ñu négliger ko ba far yalla def mu sanku ñu mu ci dara lo lay day tayal dama sa tayal ba li ñu bari ñama bindu way dama ci bind ndax ba bu bind ba pare kenn duko mool kenn duko topro nga far yaq sa plan ci non te gis na tamit ñi amatu temps pour lire motax li gën moy def ko ay audio def ko ay vidéo mu fi